asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla jul seen sa mi ngi leen di nuyu di ñaanal jàmm di wax ni nag yëg nañ fi coow li toll ñu woon noonu tekk fan yi observé mais ñu ngi bàyyi xel si lépp yëg nañ ne aussi ay dafet bi mu demee tey DGE joxuñu fi parrainage yu Ousmane Sonko ñu wax ni ñoom waruñu woon xaar sax mu fay ñëw ñoo ko doon woo jox ko coow li am tey bañ a am ba avocat yi di jot ba fi mu ne foo toll si àddina bi ñaa ngi siy wax mënoon na ñàkk ndax loolu honoré wul justice Sénégal honoré wul réew mi aussi ndax bu ñu demee une décision de justice bu am importance ni wàcc dañ ko war a appliquer wala ne kat ñoom ñu ngi doxee njaaxal na ñu ngi doxe yoon te xam nga li juge bi wax dafa leer soo demee si décision bi si page 15 bi mooy page mujj bi par ces motifs la wax statuant publiquement parce que l'audience était publique audience bi amoon Ziguinchor pour mbiru Ousmane Sonko c'était public contradictoirement à l'égard des parties maanaam amoon na contradiction ku ne wax nga li nga xalaat say avocat wax ku ne defaan nga sa bopp en matière électorale parce que du woon délit du woon crime mais problème mu lu jëm si élection la woon muy problème radiation Ousmane Sonko et en dernier ressort ça veut dire que lan mooy dafa am important sew si foofu la nekk en dernier ressort mooy mbir mi àtte nañu kenn dootu ko àttewaat décision bu fa am dañ koy appliquer ndax kenn mënu si def appel mën nga dem na cassation mais ña fa nekk Cour suprême du ñu ay juge du fond mais juge du droit lañ kon du dañuy àttewaat mbir mi déedéet mais dañuy xool rek ndax xëy na mbir mi jaar na yoon ko ne sa àq respecté nañ ko si biir procès jeex na mais du lu ñuy àttewaat mu teg si ne en la forme recevons l'exception d'incompétence soulevée par l'État du Sénégal dañu dàq parce que ñoom dañu wax ni way Ousmane Sonko kenn du ko àtte foofu mun leen si war nañ ko fa àtte parce que Ousmane Sonko foofu la bindoo si liste électorale yi nekk doomu Ziguinchor ba nekk maire yu Ziguinchor kon ñu mën a àttale foofu la rejetons comme mal fondée nous déclarons compétents recevons l'action kon moom wax na mën na ko àtte te la koy àtte au fond annulons la mesure de radiation du nom de Ousmane Sonko de liste électorale dafa ko annulé ba noppi teg si ne nag ordonnons sa réintégration par les services centraux du ministère de l'Intérieur sur la liste électorale de la commune de Ziguinchor ainsi que sur le fichier général des élections ordonnons la wax kon c'est une décision appliquée ordonnons la wax waxul demandons ne ordonnons kon ñu war a appliquer la leer na nañ kon may dalal xelu mbokk yi nii xëy na guddalu léewtoo la rek mais li ma waxoon rek le 25 février 2024 foo ko bëri am de bëgg bëri bañ bëri da ko ne wuti doole te ngemb te dëgëral sa ngemb xam ni fokk nag waaw jàkkaarloo am gis naa it tay gars yi di wax si dossier diffamation ba ñu ngi koy soulever kon ça veut dire que ñu ngi bëgg a bàyyi bi mais ku ne xam na ne 200 millions di ko laaj nit si diffamation kese loolu rafetul deru Sénégal te c'est un précédent dangereux pour ëllëg nañuy moytu yooyu te kooku moom koo mën a du lu justice di bàyyi muy jàll yaakaaruma ko ndax du rafetul deru Sénégal ndax ñun li ñu xamal si diffamation mooy tuumaal nit mooy le franc symbolique pour laver honneur jeex na Sénégal xamul yooyu 200 millions xel nangu ko kon may dalal xelu gars yi rek ni leen li ma leen waxoon rek incha allahu rabbi fii ma li waxee bu dee am na benn candidature bu leer Ousmane Sonko bu jëm si élection yi moo fi leer léegul te léppam mat nag sama gars yi ñu xaar yal na yàlla dolli dal dolli jàmm dolli naataange si mu jërëjëf